رمضان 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 رمضان. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu te di leen ziar yéen a ngi ànd ak seen bu mag bii di Afia TV ki leen nekkal ci kaddu gi Serigne Fallou Bamba Dia. guddig ñetteel ci weeru koor naafile yi Serigne Souhaïbou Mbacké juróom benn rakka ñetti sëlmal rakka bu nekk fatiha benn yoon inna anzalnahu ñeenti yoon qul ya ayyuhal kafirun ñeenti yoon Serigne bi nee na ku ko def insha allahu taala dana mel ne ku goreel junniy jaam dana mel ne ku jox ndogu junniy nit ñu woor waaye nag dana mel ne ku leel junniy nit ñu xiif dana mel ne itam ku woddu junniy nit ñu rafle waaye nag des nañ ko ca bindal limub njanaaw ñëpp ci tiyaaba yu tol noonu waaye nag des nañ ko defal la ñuy defal nit ñu baax ñi deesu ko finnaal ci biir bàmmeel te itam deesuñu ko mbugal yàlla nañu yàlla defal jàmm te defal leen ko nangul nu suñu koor te nangul leen seeni koor wasalaamu aleykum. Touba ñu ngi jàpp 5h38 di dog 19h21 Diourbel ñu ngi jàpp 5h39 di dog 19h22 Thiès ñu ngi jàpp 5h42 di dog 19h25 Dakar ñu ngi jàpp 5h45 di dog 19h28 Kaolack Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h39 di dog 19h22 Kaffrine ñu ngi jàpp 5h37 di dog 19h20 Matam ñu ngi jàpp 5h29 di dog 19h12 Tamba ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h13 Kolda ñu ngi jàpp 5h33 di dog 19h16 Louga ñu ngi jàpp 5h40 di dog 19h23 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h36 di dog 19h19 Saint-Louis Fatick ñu ngi jàpp 5h41 di dog 19h24 Kédougou ñu ngi jàpp 5h28 di dog 19h11